مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk daara ji maa ngi nuyoo tey ziar. yal na yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na ku faatu te bàyyi doom ju góor ndax ña koy donn am na ca keneen ku bokkut ak yaayam ak baayam ak soxnaam. waaw nit bu faatoo te am doom ju góor de bu fa yaayam nekkee yaay ji dana donn, bu fa baayam nekkee dana donn, bu dee góor soxnaam dana donn, bu dee jigéen borom këram dana donn. bu ñu doonee ba noppi nag jël seen wàll ci des doom ju góor daa koy jël bu dee moom kenn la. buñ dee mbooloo ñu séddoo ko ci digg ba, buñ dee góor ak jigéen ñu séddoo ko góor ñaar jigéen benn. wallahu taala alam. mbokk mi laaj jigéen joo xam ne doomi njaalo la bu demee bay war a dem kër kan mooy doon kilifaam gi ko war a maye? waaw doomi njaalo de yaayam rek lañ koy askan, kon yaay mooy kilifaam. bu ko defee bu dee ci sëy nag mën naa tànn góor goo xam ne ab jullit la, sàtti kilifa daje na ci moom, mag la am na ko xelam yooyu maye ko. wala boog bu fekkee am na ku ko yoroon ñu tudde kaafil ndax bu mu doon bari ma doon mag ko yor kooku it mën na ko maye. bu dul loolu ñu dem ci yoon, waaw ñu dem ci yoon bu defee yoon maye ko. xëy na bu dee réewum lislaam xaw bi fa nekk, bu dul loolu nag mën naa dem ci dëkk ba mu nekk, jàkk ja fa nekk wala kilifa génne ga fa nekk yilif barab ba mën na ko maye. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne dafa am mbokk moom dendaloon ñu julli, nee na mu jàng fatiha teg ca salaatul fatih. nee na mu ne ko liñ xam ci julli fatiha ku saar, mu ne ko moom daal ilimaan ja nekk seen koñ sax loolu la defoon. waaw julli ci yonent bi de sallallahu alayhi wa alihi wa sallam du yàqu julli moom, doonte nit ki moo ko def te tey ko ci taxawaay ci toogaay fu mu ko mën a defe rek bu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du yàqu julli. waaye bàyyi gim bàyyi saar wi nag bu fekkee jàngut aw saar moom nga xam ne dafa jàngut aw saar, kooku bu fekkee teyu ko nga xam ne njuumte la war na ko sujjóotal qabla salaam. bu fekkee ne moo ko tey nag du ko sujjóotal ndax sujjóot ku juum moo koy def. kon dañuy jàpp ne julli gi baax na de, waaye nag war naa jéggul yàlla ndax daa xat ndigal te xañ na boo xam tuyaaba. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jaay ci biir jàkk ndax dafa xaraam, ak bu fekkee ne dafa xaraam ki ko def bénéfice ba mu ci am ndax dana lew ci moom. waaw jaay ci jàkkar yi dañ koy tere. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko tere, wax ne ku ngeen gis muy jaay ci jàkk nee leen ko yàlla bu mu tonaw. Imaam Malik rotal na ci Muwatta boroom xam-xam kilifa goo xam ne danaan bu gisee ci jàkk ji kuy ñëw di jaay dara mu woo ko ba mu ñëw mu ne ko lii ngay def lu mu doon, mu ne ko nangam nangam lay jaay, mu ne ko demal ca jawub àdduna ba, fii jawub àllaaxira la. kon dañuy tere kuy jaay ci jàkk. ci mazhab Imaam Malik nag dañ koy siib bu fekkee ne àndut ak coow, te ay waxaale da ci am nag moom day xaraam ndax jàkk tabaxuñ ko ngir yu mel noonu. waaye lu ci mën a xew nag bu fekkee ne lim jaay lu dagan la, ni mu ko jaayee ni ñu ko jaayante sarti njaay mat na, su boobaa lam ci jëlee moo ko moom. bàkkaar la am ci bu fekkee ne ni mu ko jaayee dafa xaraam, anam gi mu ko defee mooy barab bi ak wax ja, boobu bàkkaar la am, daa war a tuub bàkkaar boobu. waaye du tee nag lam jaay moom te jaay ko ci sarti njaay moom loolu moom alal ji lew la ci moom. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ñu doon julli mbooloo, nee na julli goo xam ne ñeenti rakka la war a doon, ilimaan ji julli ñaar rakka sëlmal, ndax julli gi day yàqu wala déet? waaw bu fekkee ne ilimaan ji xam na ne ñeenti rakka la waroon a julli, mu julli ñaar sëlmal te tay ko, maanaam xam na ne moom julli gi matut waaye moo ko dagg foofu, te nekkul kuy wàññi julli, kuy tukki di wàññi julli, su boobaa julli gi day yàqu ci moom ilimaan ak ña ko topp ñëpp. bu fekkee daa juum nag sëlmal juum, su boobaa dañ koy sàbbal, buñ ko sàbbalee mu jóg àggale julli gi, bu sëlmalee sujjóot ñaari sujjóot, ñoom it ñu ànd ak moom sujjóot, jàngee ko li mu yokk ci julli gi te bokk ci muy sëlmal boobu mu sëlmal ci barab boo xam ne waru foon a sëlmal.
wallahu taala alam. mbokk mi laaj dafa dégg ko wax ne am na julli goo xam ne ajjuma lañ koy julli ku ko def dana kafaara mbooleem julli yi faatoon yëpp. waaw li ñu xam ci fekk de mooy ku am borub julli moom danga koy fay. li ñu sëriñ bi jàngaloon daal mooy li ne ci loosu nit ki ci boru julli da ko war a fay ca saasa, loolu waajib la. qadaa'u ma fi dimmatin min al faraa'id bi fawrin qul wujubuhu yura. daganut nit ki di sàggan ci boru julli yu ne ci aw loosam, daa war a farlu ci fay ko. bokk na ci farlu nag ki bu yor boru julli yu bari bis bu set mu fay juróomi julli, bis bu set mu fay juróomi fan, bis bu set mu fay julli juróomi fan. maanaam nga xam ne bu jullee tisbaar day fay juróomi tisbaar, daf ko tàkkusaan nga xam ne bis bu àggal daal fay na juróomi fan. nag ku def loolu moom jàppeetuñ la ku sàggan, kon mu ngi góorgóorlu ci fay boru julli. wala dañ ciy dégg ne kon ku amee boru julli nu julli bari ba dañ ko war a fay. xëy nag wax ne am na julli goo xam ne dafay kafaara bu fekkee ne sax na it xëy na bàkkaaree ca toftal woon ca sàggane ga lay wax xëy na, waaye jëmmi julli gi moom bor la bu ne ci loosu nit ki da ko war a fay moom. nu mu toll it da koy fay. yoo xam ne bu xamut ni mu toll sax day fay di fay ba xelam dal rek ba mu leer ko ni ëpp na waaye manqué tut. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñoom fi ñu dëkk bu ñuy tudd doom dañuy am lu ñuy wax turu biir nga xam ne dañ koy tudd waaye duñ ko fisal buñ nee bay ngénte nag door a fisal tur yi. muy laaj loolu ndax sunna la wala. waaye li ñu xam ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ngénte day mooy daa waxoon ne ku am doom te am tudd wala nga yaakaar ko juróom-ñaareelu fan, bu doom ji juddoo ba am juróom-ñaareelu fan, ci juróom-ñaareelu fan booba nga rey gàtt bi tudd ko. soo amutub gàtt te yaakaaroo ko nag bu doom ji juddoo nga tudd ko mu jeex. soo ko yaakaaroon ba juróom-ñaareelu fan bi ñëwit far la nga yaakaaroon amut tuddal doom ji mu jeex. loolu mooy masab Imaam Malik. bu juróom-ñaareelu fan bi xasee ñëw moom tudd ko mu jeex, amutul bis bu ñu dabawaat ci masab bi. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dañoo wax ne bu àndee ilimaan mu raw la, bu ilimaan sëlmalee te fekk mu rawee la benn rakka, booy jóg doo kàbbar. muy laaj daal kàbbar yooyu boobu muy wax kàbbar yooyu nu mu demee. waaw xam nga nit ki ànd ak ilimaan te ilimaan rawee ko benn rakka, ci misaal bu doon julli tisbaar nga ñëw ànd ak ilimaan fekk mu rawee la benn rakka, nga ànd ak moom ñetti rakka bu mujj bi ilimaan sujootee sujootub ñaareel bi muy siggi nee na allahu akbar, yow it nga siggi ne allahu akbar daa di toog. allahu akbar jooju nga wax toog da nga ko waroon wax jóg taxaw yow. moo tax ñu ne la bu ilimaan sëlmalee boo jóg bu ko waxaat ndax wax nga ko ba noppi. ilimaan moo la jéng nga ànd ak moom toog, waaye kon bu dutoon loolu da ngay jóg taxaw, kon wax nga ko ba noppi. te mel ne boo kabbaraatee da nga ko loolu doo doole ci julli gi la. kabbar bu dolli ko julli gi lay doon. moo tax ñu ne foofu doo fi kabbar ci gàttal daal fépp foo xam ne da nga faa toog di taaya ngir sa ilimaan, waaye bu doon yow dong doo fa toog. bu dee foofu la bu ilimaan sëlmalee booy jóg doo kabbar. bu dee nag foo xam ne boo àndutoon ak ilimaan da nga fa toog, bu dee fu mel noonu la bu ilimaan sëlmalee boo jóg da nga kabbar. ci misaal julli tisbaar nga am nag moom ñaar rakka yu mujj yi mu rawee la ñaari njëkk yi, bu imaam di taayam di mujj nga ànd ak moom toog, foofu bu imaam sëlmalee boo jóg da nga kàbbar, ndax kàbbar bi nga defoon bi ngay sujjóot bay siggi ngir toog bu doon yow doo ngi da nga ko def. bokkute nag kàbbaru bu la rawee benn rakka wala mu rawee la ñetti rakka, ndax benn nga ci am. imaam sëlmal ngay jóg di indi rakkam ñaareel, allahu akbar jooju nga waxoon bi imaam siggee ci sujjóot bi yow da nga ko waroon wax jóg taxaw. ñooy nag kon wax nga ko ba noppi, kon jëru nga di ko waxaat. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na di julli teg lu mel ne ak téléphone wala ay caabi wala jukki boo yoroon ci sa kanam luy atteem. xadamiku ak jeexit ci biir julli luy seen atte. waaw teg yooyu mu wax ci kanam aji julli day bu fekkee ne du lor keneen du ca loru,
te it moom du ko jax-jaxee ba tee koo teewlu suba dara nekku ci saa lu mel ne téléphone moom la ci gën mooy moom mu fay ko ndax bu ko tegee ci kanamam bu sonee ci biir julli gi moom dana ko jax-jaxee te mën naa yàqalit ñeneen ñu nekkoon ci julli gi kon li ci gën mooy na ko fay fexeral ba bu mu am ak yëngu yu muy def ba bu muy julli ba sëlmal bu dee nag xaddamiku ak géex moom bu fekkee nit ki da koo def ngir aajo nga xam ne doonul lu mu tànnal boo xam di ko def da koo def ci biir julli gi suba dara nekku ci li ñu bañ daal mooy lu mel ne muy xaddamiku ngir bëgg caa xamal nit dara lu mel ne nit di nuyoo wala am ku ñëw daal di am lu muy laaj mu xaddamiku ngir xamal ko ne maa ngi fay demee julli loolu dañ ko sib moom dañuy sib xaddamiku goo xam da caa jublu xamal keneen dara waaye bu fekkee nag daa aajowoo xaddamiku rek dara nekku ci géexit noonu waaye li ci am solo nag moom mooy na moytu mu génne waale kàddu goo xam day tudd aw araf tem tay ko wallahu taala alam mbokk mi laaj ndax dagan na boo nekkee ci àll bi barab yi nga xam ne day mel ne xeetu jànj waaye day maaseeg suuf si nga xam ne day kekkee ñax du fa sax ndax dagan na di fa julli waaw barab yi ñu tere ko fay julli de mooy fulaabut waaye bu fekkee ne ñàkk sax ñax ga du ne sobe moo ko waral nga xam ne sobe wut te nit ki mën na faa taxaw mën a sëgg mën a siggi mën a sujjóot suba dagan na julli fa wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na daa bëggoon ku ko andil ak leeral ci li sunu borom wax ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha ndax neen daa am ñoo xam ne dañuy fekk yoo xam ne ay warteef la waaye ñu bëgg a sukkandiku ci laaya jooju ngir bañ koo def waaw li muy tekk de li ci waroom xam-xam yi wax mooy yàlla du teg bakkan lu mënut yàlla du teg bakkan lu mënut loolu nag déggin bokk na ca du teg nit lu mënut kon lépp lu mu teg nit mën na ko li nga xam ne mënoo ko nag moom tegul la ko masalan yàlla moo santaane joxe asak waaye ku am alal am nisaab la ko sant kon ki amul alal yàlla sant ko mu joxe asak waaye nag boo xasee am alal moom yàlla teg na la ko mooy kon borom bi lépp lu mu la teg rek xamal ne man nga ko ndax lu ma leen digal dafay leen ko ni ngeen ma ne ku mënut lépp it lépp lu mu digal nit ki muy farata ci moom bu mënut lépp it na ko def nam ko ma ne lu ma leen digal def leen ci la ngeen man saa boo demee nag ba yëg ne mënoo ci dara su boobaa lañu wax ne kon digal li yow jëmut ci yow asaka noonu ñu ko waxe aj màkka it yàllaa ko digle ku ko man ku am wér-gu-yaram am alal bi mën a dem aj màkka war na la ku ko deful waru la kon képp koo xam ne am nga wér-gu-yaram am alal moom war na la mënoo laytoo bëgg a denc sa alal ba tax nga ne yàlla tegut kenn lu mënut yàlla mi la ko teg xam na ne mën nga ko bu la joxee doom di la ko yarloo xam na ne mën nga ko yar benn nga mën ko yaral sa bopp wala nga jox ko ku la ko yaral kon loolu tekkiwut ne rek lu jafe ci yow rek nga bàyyi yàlla tegut kenn lu mënut waaye nañ ko dégg ne lu mu la teg lu ne xam na ne mën nga ko kon boo ci defee yitte wakiirlu ci yàlla wóolu ko yaakaar ko ci mu dimbal la ci ba mu sotti wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na daa bëgg ko laa biir daal ndaw lu bëgg am ak njub ak mucc nu muy def loolu de sëriñ bi jàngaloon nañu aw yoon lu gàtt woo xam ne ku ko sóobu incha allahu taala yàlla dana defal tawfiq mooy nee na ndaw ñi seen soxla na doon bëgg a jub kon loolu mi ngi wax ak way jur yi gone ko am sa yitte buñ la laajoon loo bëgg mu doon ko ëllëg mooy na doon ko jub bu defee nag li tax a jub nga sóob ko ca li tax a jub nag mooy na xam mooy kan na xam boppam na xam li tax yàlla andi ko ci kaw suuf kon nañ ko jàngal moom xàmmee li tax yàlla bind ko ay warteefam mu xàmmee ko tàggat ko ci ba mën di ko def loolu mooy bu noppee it na nga ko fexe ba moytu barab yi nga xam ne loolu mu wut muy ak njub ak mbaax ak mucc barab yam nekkut mu na koy sori bu mu dem di teew ci barab yoo xam ne la muy soxla ci mbaax ak njub nekkut foofu na moytu barab yi mel noonu di toog ak di ànd ak ñoo xam ne lu baax na ci ñoom bi ci des na am kilifa na am sëriñ
boo xam ne nii sarti sëriñ daje na ci moom muy roy ci moom di déglu ci moom ay ndigalam di jëfe ndigal loolu muy sëriñ bi wax ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an ilhuda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifdi wa tilawa wajtanibu majalis alshaqawa tekke nag ne wa lazimu man la yazalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida neen taqoo koo xam ne aabid la qaid la jaamu ko te yàlla la mooy xam ne yàlla boromam xam na li ko war ci digg borom te ma nga ca te it du ko yemale ci boppam ku dëkk yi dan la ci soob am ta yow kon ab sëriñ day nekk aabid nekk qaid ku mel noonu it lañ bëgg na ndaw li am kilifa gu mel noonu di ko topp di ko déglu di ko laaj ndigal lépp lu ko jaaxal ci boppam mu dem jokkoo ca moom lam ko ci sant mu def ko te moytu nag jotaay yi ñu tudde majaalis shaqaawa te muy lu yaatu léegi yoo xam ne ni écran yu bare yi xew ci yenn xumbee ndéeg yëpp da ci dugg li ci def nag xam-xam ñor ko mu jiital nag xam-xamu diine fexe ba xam ay farataam mu ne ca te di ko jéem a dund loolu daal incha allahu taala ku ci soobu da nga amul njub tey da nga mucc ndax ku jub mucc wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ilimaan diggante ñaari xutba yi togg gu muy togg di noppalu dafa dégg nee na ko wax ne foofu du barabu ñaan ilimaan ñaanu te kenn waru fee ñaan te moom mi laaj mu ne mu déggoon ñu ne waxtu nangu ñaan la mu bëgg ak leeral ci loolu waaw waxtu nangu ñaan la ci wax yenn boroom xam-xam yi ndax ajjuma dafa am waxtu woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ne ku dajeeg waxtu woowa di ñaan loo ñaan yàlla jox la ko ay wax yu bari nag am na ci ñu wax ne fajar jotee la ñu wax ne bu jant fenkee waaye ñaari wax yi ci gën a lëng xadis rot ci mooy jenn ji bu ilimaan xasee toog ci minbar bi ba ba ñuy sëlmal diggante boobu la ak ñu wax ne buñ demee ba takkusaani suuf ba jant bi lang waxtu yu mujj ginnaaw takkusaan maanaam waxtu yu mujj ci takkusaan jant bi sonal ñaari wax yooyu ci gën a lëng kon am nañu ci borom xam-xam yi xadis bu ñëw wax lu mel noonu wax ne bu ilimaan toogee ci minbar bi ba ba ñuy sëlmal kon jamono imaam di xutba mu dañuy déglu waaye bu xutba ba toog di noppalu kon diggante boobu ko am soxla mën nag fay ñaan xëy na li mat a bàyyi xel rek mooy am ñoo xam ne bu ilimaan toogee dañuy tàllal seeni loxo ne cel bu ilimaan jógee ñu raayoo te fekk ilimaan mën naa am ñaanut mbaa boog buy ñaan boppam lay ñaanal kon li gën yow nga ñaan say soxla jamono yooyu nga gaaw profito loo bëgg ñaan nga ñaan ko balaa ilimaan a jóg wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dafa dégg ko wax ne boo solee yére boo xam ne dañ caa dessin nit wala nag wala sajaada buñ dessin yooyu boo ci jullee julli ko du baax muy laaj di leerlu ci loolu waaw julli de boo solee yére te yére yi muur li mu war a muur te laab julli ko baax na sajaada bi bu dee bu laab julli ko baax na amma ay dessin ay nataal yuñ def ci yére wala sajaada bi dañ koy tere moom ngir dañuy bañ mu soxal nit ki ba dox diggam ak teewlu ndax bu teewluwut day wàññi teebay julli loolu moo tax ñu di ko tere naka noonu xibla sax dañuy bañ ko rafetal yenn rafetal yi nga xam ne nit ki buy julli jàkkaarloog moom mën naa am mu jax-jaxe ku tax xelam di xalaat yeneen di bokkut ak julli kon yére yi ak sajaada bu am ay nataal yu mel noonu dañ koy tere ngir loolu yëpp loo xam daal mën naa tax nit ki dootu teewlooti bu dee ay nataal lu am ruu nag dafa am ci borom xam-xam mu ñu wax ne xeeti photo yëpp moom dañ leen di tere bu dee lu am ruu nit ki waru koo sol waru koo def ci barab bu nekk waru ko doon ab sajaada bu mu jullee yëpp dañ koy tere waaye lu mën a xew moom boo jullee te julli gi jaar yoon sarti julli dajee ci julli gi baax na ki def li ñuy tere bàkkaar lay am waaye du te julli gi baax nit ki nag bu defee lu ñuy tere day am bàkkaar ci lu fekkee ne moo ko tey waaye julli gi moom bu fekkee ne yére yi muur na li mu war a muur te laab na wala sajaada bi it laab na suba julli gi baax na amma bu ca defee loo xam ne nag dañ ko ne bu mu ko ci def mu def ko ca loola bàkkaar la boo xam ne da ko war a tubb nappe waaye gitewut a julli gi wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax jigéen bu demee ba amut lum lekk te amut lum liggéey sañ naa jaay boppam ngir dund
waaw fii ci Sénégal de moom loolu amu fi ndax yi nit ki mën a jaar ngir dund tem dagan bokk na ci yelwaan bu ko aajow bu loroo te bu demee ba amut lum lekk amul ku ko dundal mënta liggéey mën na gën yelwaan moom amul benn fu ñu koy teree ci réew mi te ku yelwaan moom ñu sarax la ku mënee am lum bu mënee yelwaan di lekk nag boobaa du saña tey jaay boppam wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax dagan na ci lislaam nit yor ñaari nit ñoo xam ne ñoo bokk baay waaye nag bokkuñ ndey waaye ci sharia al islaami yi de dañuy tere yorandoo bu fekkee yorandoo la ci jublu bu dee takk kenn kii ba mu yàgg mu bàyyi ko takk ci des nag wala mu faatu mu takk ci des dara nekk ci moom waaye yorandoo leen ci jenn jamono dañ koy tere ci sharia ñaari nit ñu bokk ndey wala baay rawatina ko ñaar yëpp am sax tënk boo xam ne moo gën a matale day wax ne ñaari jigéen ñoo xam ne bu kenn ki doonoon góor du mën a takk moroom ja ngir mu bokk yorandoo leen dëgganut loolu moo tax nit ak bàjjanam di su leen boole nit ak ndeyam ju ndaw di su leen boole nit ak doomam di su leen boole ak yu demee noonu wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku jaxasoo woon ak soxnaam ba noppi ginnaaw bi mu bëgg a jaxasoo waat ndax dañ koy digal mu sangu wala mën na ko bañ a def waaw sangu di mooy gën waaye bu ko defutit nag sopp nañ moom mu raxas awraam balaa jaxasoo waat moo xam ci jaxasoo noonu wala keneen la waaye daal bu jaxasoo te sanguwut moom balaa jaxasoo waat sopp nañ mu raxas awra ci wallahu taala alam mbokk mi laaj nisaa bi mboq ak ñebbe ak nee na saax yi nga xam ne moom la ñuy natte ku bëggoon am ci Sénégal foo koy amee waaw loolu day kuréel gii di ñuy wax kër asaka yi doon na ci def ab liggéey ndax ca Madina Munawwara am na ñiy dem Màkka danañ fay jële ay saax wala ay mudd waaye jafe-jafe bi ci am nag day mel ne yi fay jële du tolloo man mii am naa ñaari mudd yoo xam ne tolloowuñ te yëpp foofu laa ko jële moo tax bi ci kër asaka yi di gëstu daa jëloon rek dala woon cosaan moo di ne nit ku diggu doomu koo xam ne tuuti wut rëyut ci nit digg bi nit la bu duyee ñaari loxoom ba mu fees yoo xam ne da ko duy ba mu fees loola mooy mudd boo ko defee ñeenti yoon mooy doon saa ñetti téeméeri saa nag mooy nisaab mooy tolloog junni ak ñaar téeméeri mudd loolu nag ku am ci barab bay ba noppi bu dee ñebbe wala mboq boo gisee nit ku mel noonu mu duy ñaari loxo ba mu fees loolu boo ci ñebbe ji nga am yow boo ko peese woon lam lay jox boo ko multiplier par 1200 te lay jox ñaata kilo boo ko amee am nga asaka war na la li tax moom jafe-jafe bu ci nekk nag mooy xam nga liy cosaan ci xeeti mbay yëpp mooy nisaab dañ koy natt waaye daawuñ ko peese te natt ak peese dañu bokkut maanaam tey mën nga am fii ñebbe yoo xam ne biñ ci duyee ab pot ba mu fees nga peese ko am na jeneen ñebbe joo xam ne boo ci duyaatoon pot boobu boo ko peesee ñu ñaar duñ tolloo ndax tolloo wu ñuy diisaay moo waral wuute gu bari am ci ak lu mën a xew am na ci borom xam-xam bi moom ñu nattale ne ñebbe ak mboq moom juróom benn bërigo mooy nisaab 600 kilos boo ko amee ci ñebbe boo ko amee ci mboq am nga nisaab loolu it mën si sukkandiku ndax waxi borom xam-xam la waaye ku amul yooyu yëpp daal te gis nit ku diggu doomu fi nga nekk mu natt ay loxoom te loolu boobaa at mu jot gerte gi nga am wala pep mi nga am wala lu mën a doon bu ci nattee ay loxoom loolu mooy nekk mudd ñaari loxo ba mu fees mooy nekk mudd loolu nag boo ko peesee lu mu la jox boo ko multiplier par 1200 te lay jox nisaab bi nga xam ne boo ko amee ca loolee nga bay asaka war na la wallahu taala alam midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man rasul saaya ummada